cheikh al islam ñu gën a xam aw turam ci Mame Baye Niass. kan mooy Mame Baye Niass? moom mi ngi gane àddina ci weeru rajab fukki fan ya ak juróom tombeek bisub alxamis mu yemoo ko 1318 loolee dëppoog ba tey 8 novembre 1900 ci benn dëkk bu ñuy wax Taïba Niassène nekk ci Sine Saalum. Baye Niass turam dëgg di alhaaji Ibrahima Niass waajuramu góor di alhaaji Abdoulahi Niass waajuramu jigéen di soxna Aysatu Jànqe. Mame Baye Niass mokkalee alxuraan ci suufu tànki ay waajuram di Abdoulahi Niass bi mu matee jàng xam-xam mu jàng xam-xam ba wattu ci ay téere yu bëri ci wàllu xam-xam maanaam mu géeju ci mu jàngal alxuraanul karim ay góor yàlla yu bëri ak xam-xam ba ñooñit ñu géeju ci lool. ci atum 1921 ñaari at laata waajuram wu góor di génn àddina Baye Niass bind téereem bi njëkk téere boobu mu tuddee ko Ruhul Adab. ci guddi gàmm ci atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett yamook 19 août 1929 foofu sa Léona Niassène si la Baye Niass xam le ni moo nekk xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mu wax leen ni itam mooy borom faydu bi daa di woo lu ëpp ci taalibe itam ñu topp ko. ci atum 1930 mu sanc Medina Baye moom Baye Niass taxawal fa faydu bu njëkk ci atum 1931 ñu teg ci ab diir ci atum 1937 mu taxawal jumaa ji mag ji nga xam ne moo nekk Medina Baye. ci at moomu ba tey mu nekk at mu gën a am solo ci ak dundam ndax ci at moomu la dem ziyaare ji sangam ba di Seyduna Muhammad. ci ajug Màkka boobu tase na fa ak Baye Yoro moom mi nekkoon buuru Kanam moom it mu daal di jël ak taalibeem jébbal Baye Niass maanaam mu yeesal ak njébbalam ci cheikh al islam te jëmm jooju ci yooyee jamono buur la woon ci dëkk ba mu nekkoon di Kano ndax moo ko yilifoon. gannaaw buuru Kano bi mu yeesalee ak taalibeem ci Baye Niass daal nay sàkku ak ngan gu am solo Baye Niass itam demoon Kano seeti ko loolu mi ngi nekk ci atum 1946 ci bët gànnaaru Nigéria. diggante nag 1950 ba 1960 yëngu-yëngu Baye Niass ci l'islam ji gën a yaatu gën a tasaaroo lool. ci njeexantalu 1960 cheikh al islam di Mame Baye Niass am ay millions taalibe yu bëri lool ca Mauritanie Niger Togo ak Guinée gannaaw Burkina Faso Tchad ak Nigéria lu ëpp ci Afrique jox ko bopp moom Baye Niass àgg na itam ba Cameroun mu taxawal itam institut islamique bu Cheikh Ibrahima Niass loolu mi ngi nekk ci atum 1970 Baye Niass def ay tukki yu am solo ci àddina bi yépp te it jamono boobu dafa nekkoon jamono bu spécial ndax àdduna bi dafa nekkoon àdduna boo xam ne bëri woon na lool ay yëngu-yëngu ci Afrique Europe ak Asie fu ci nekk Mame Baye Niass daje na fa ki boroomi xam-xam yu ñu naw. Baye Niass yëkkati na drapeau bi l'islam bi fépp ci àddina bi waaye tam gën a yeesal sunna Seyduna Muhammad al-Quds jumaa ja bañu ko lakkee ñu doon xalaat taxawal aussi Mame Baye Niass ci ñooñu la bokk mu bokkoon ñu jiite ci conseil supérieur organisation et bien-être islamique foofu sa Égypte mu bokkoon itam ci juróom-ñetti boroomi xam-xam yi nga xam ne ñoo taxawal lutte islamique mondiale mu bokkoon ba tey ci académique bi nga xam ne moom la ñuy gëstoo xam-xam foofu sa Al-Azhar waaye itam kenn ci borom xam-xam yi nga xam ne bokk nañ ci kuréel gu mag gi nga xam ne ñoo ëmboon borom xam-xam yi nekk foofu nga xam ne moom moo di Algérie. réewum Sénégal takkal nañ ko médaille Tunisie takkal nañ ko médaille Algérie takkal nañ ko médaille Cameroun takkal nañ ko médaille Ghana takkal nañ ko médaille Nigéria takkal nañ ko médaille France takkal nañu Mame Baye Niass médaille étoile noire takkal nañ ko sa réewum Égypte takkal nañ ko ca Gambie médaille d'honneur samedi fukki fan ak juróom benn ci weeru rajab ci la Mame Baye Niass génn àddina ci atum 1975 ci benn l'hôpital bu ñu naan Saint Thomas nekk foofu sa Londres ñu daal di koy denc ñetti fan gannaaw ba mu faatoo ci dëkkam bu sell boobu nga xam ne moom moo di Medina Baye ci penk jumaa ji di ko ñaanal suñu borom fay ko lépp lu mu liggéeyal diine waaye lu mu sonn ci l'islam ji yàlla fay ko ko ni aw yiw daal di koy sotti itam ci njabootam gi yépp ak àddina bi yépp